naan defe naa ne am na lépp mais sa jëmm amu fa. da ngay ree dina la jaaxal. Saasumaan na man. Saasumaan sama mag. sa mag kay. mais daal ay ree. dégg ma li nga wax. Saasumaan dama ëmb. da nga ëmb. sama xarit. ah yow xam naa la yow doo def yooyu yow def yii nga gëm. waaw waaw léegi xam nga lan laa yu baax ni yii wàññi. quoi mooy que ni bon ñu jël ci benn décision mooy ñu dem dès maintenant su fekkee mën nañoo gisante ak benn imam wala benn oustaz. parce que elle ne m'a donné aucune preuve buy wane ni am ngeen benn problème. te je pense que nit ki soo ko defee. papa dafa naqar deret yëg na ko rek mooy rey nag. mu ko kenn man yow xam nga man aw ma xarit man la laa am. moo gën de. lan mooy surprise ah surprise loolu wut ah léegi nag gis nga li nga si daj man dinaa ko lijjanti. waaw. comme sa doomu ndey la. moo taxoon ma bëgg nga indil ma ko ma gis ko ci lu gën a gaawee fay balaa maa dem. li tax ma indi la fii tey dina la jaaxal xanaa. luy jaaxal. damaa bëgg ñu waxtaan. waxtaan maa jàmm. loo xam ne man ak yow sama diggante yow mu yem ci yow laa ko mën a wax. loolu am na. dañoo yàgg ci biir kër gi ci laa yaroo dëgg la ah nekk ak yow ci jàmm lu ma naqari rek yow yaa ko war a xam. loolu am na. waaw tey nag damaa am loo xamante ni maa ngi koy dund ci biir kër gi te mënuma ko wax kenn ku dul yow. loo dund ci biir kër gi te man yëguma ko man saxari. waaw. maa jàmm la. Anta Saasumaan wóor na yàlla bi avant mi dem voyage ba léegi bu may raxas sax bu dugg see ci kër gi rek damay jaxasoo dootuma nekk dama ko bëgg. dangay ree dina la jaaxal. Saasumaan na man. Saasumaan sama mag. sama kay. mais Daaru ay ree nga ma def quoi. waaw après dama koo bëgg. mais Daaru Saasumaan xam nga Saasumaan bu baax. xam naa Saasumaan Anta xoolal su ma daan liggéey ci kër gi avant muy dem voyage bu xoolal bu may raxas sax mu dugg si rek dootuma mën a tee def dara damay jaxasoo. non mais jànk kon yow sonn nga. ba ka maa sonn dinaa la xamal leen de. yow yaay sama xarit. xam nga Saasumaan sama mag la te dama ko bëgg ci sama xol amul benn problème l'essentiel leen laa lay xamal ci moom def na boo def na jantal te xale bu rek la lay wër lenn rek a mun a tax nga am ci moom dara. est-ce que yow mën nga gérer Saasumaan. yow maa koy gérer jàmm xam nga lan laa bëgg yow tracer roor rek li ci des man ak yow la. mais loolu du dara yow sama xarit nga xam nga boo bëggee sama mag moom dama ciy sawar. waaye lenn rek laa la bëgg a xamal. mooy nang ma koy yoral xam nga fi nga koy jaar ba wax ak moom. Anta jox nga moom dafa wax ak moom de. déedéet dafa cool de pour nga dugg ko yombul. Sasa. nekk yaa ngi fi. waaw boobu maa ngi ci féexlu bi rek. Faa laa doon waxal léegi. ok d'accord. c'est vrai. daal da ngay tim toog xool garab yi comme ça qu'est-ce qui se passe. toujours timide comme ça. heureusement sax. maa ngi bëggoon ñu waxtaan ndax léegi maa ngi lay xalaat. dina ma neex. far yàlla def nga egsi. dama bëgg ñu waxtaan diggante jëkkër ak jabar. avec plaisir. rek takk naa la ci farataam sunna Muhammad. mais dafa am luy lekk sama xel fan yii yëpp jaxase ma dérangé ma ne woon nag naa ci waxtaan ak yow xool ba xam lu ma ci am ba bëggoon nag waxuma vérité rek ndax bëgg ma ñu nëbbante
ma doon laaj sa saa ki ma doon wax fan yii moom laa gis kii ngeen ndiroo trop ma doon laaj ndax yow la wala du yow entre nous nag laay wax quoi sama diggante man ak yow ndax bëgg muy la boole. boobu fas du mu mën a daw du tee ñu làbbali ko. waaw loolu. dégg naa sa wax peut-être loolu toujours day nekk ci sa bopp mais ma wax la une chose kenn bu xam sax fi mu féete man mosuma dem sax côté loolu xam nga kii doon man fii laa yem. waaw bu ñëwee ma wax ak moom ndax may xaritu xolam. waaw bàyyi te naa lu ko ma ko wax da koy def. man damaa xam ne su ma la waxee rek lu ma bëgg dinaa ko am. xanaa neex na yow ñëw waaw far kon jeex na lii rek dafa jar ngay tëju nii di kii. waaw xam nga yëngal la sa yaram bi loo waaye mënul wax kenn kon léegi mën naa fi. nañu dem firil. lépp laay réglé. d'accord yaay sama kontaan xarit. naa ok merci beaucoup. ay village yi am naa fa ay mbokk gaa mais pour ma dem fa problème la bëgg naa nga xam ne du man nga gisoon kii bi peut-être dañu niroo man ak moom franchement parler du man c'est ça parenthèse parce que toujours xam naa ne kii nii dafa am loo xam ne dafa ma jaaxal trop ci suñu diggante pour man sax foofu ngay waxee parce que bu ñu nee sëy ñu ne jëkkër ak jabar gaa waxtaan toujours mais dama sentir lan bu ñu nekkee ci kaw la bi yow dama sentir pour lan te damay def lépp ndax nga kontaan damay def lépp toujours maa ngi xool li nga gën a bëgg ma koy def mais toujours après damay perdre espoir ndax lan ñu minimiser noonu ñu bëggoon xam lan moo waral bu ma tëddee gauche nga tëdd wala nga ne sama bopp yi mooy metti yu demee noonu qu'est-ce qui se passe wala da nga ma bëggul. non non c'est ça bëgg la moo tax ma takk la parce que la bëgg loolu ma takk la keroog bi ma ñëwee gis la ci laa lay rejeté mais su ma ànd ak yow heure bi jàppal ne bëgg la bëgg la fi nekk c'est que ma doon laaj rek entre diggante jëkkër ak jabar exact xam lan la ndax yàgg système boobu may wax noonu da ngeen neexoo quoi da ngeen ndiroo trop te dafa am lu may def. vraiment bu yàggee dinaa fii xamul tax parce que kooku dafa des ci sama mois te dama fii man du mu bokk de du bokk kaas bi may dégg sax du ko bokk asana yow damay fiir nag parce que toujours yaa ngi tudd kooku fàtte ko pourquoi pas mënoo fàtte femme boobu mais fàtte ko quand même ñu dugg ci leneen. d'accord dinaa ko jéem a fàtte mais xam naa nag du yomb mais dinaa essayer jéem ko fàtte mais day gis trop ndax saa bu ma xëyee gis la rek sama xel day dem ci moom sa instant du caabar ah. yow foofu nga gën a nobal ki yàlla. man bëgg naa la ba pare dara du ko tuuti na ko góorgóorlu rek te à chaque fois dëgg am koy bëgg ci diggante jëkkër ak jabar ndax dëgg moo jëkk mooy mujj te ci diine bi rek lañuy dox. demal gérer ko man bàyyi ma féexal tuuti ndax xam naa ne fii moom saa yu sama bopp tëjoo rek fi laay ñëw. léegi ma jël som bi nga tegoon ci bopp lal bi. non bul ma tàggu ci loolu li nga war a def def ko. non ndigal yow tam. non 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 problème gérer ko en même temps. ok. ok merci. ciao. ok à tout à l'heure. non mais kii non kii laa dajaloon Kédougou non jigéen moo bare pexe dëgg nee na du moom non kii la moom laa dajaloon Kédougou xàmme naa ko non mais d'accord dinaa ko jàpp dina leer nañ